daw tey dañu ñëw si les fibromes ñu leen tuddee des tumeurs bénignes tumeur bénigne nag mooy boo nee tumeur rek ni koy xalaat cancer mais bu nee bénigne mooy sore na cancer du feebar bon fibrome nag mosul du moom daal vraiment du nekk du cancérigène maanaam du doo am fibrome ba mujj soppiku cancer kon jarul tiit si léegi am na jigéen dañu koy ragal des fois mais fibrome mënul soppiku ba nekk cancer loolu baax na suñu ñu koy leeral si émission yi suux la nag buy formé wu rek si biiru ku jigéen ki te lii seen mandarga li leen ràññeel dañuy développé en groupe du nekk benn néew na lu muy nekk benn souvent dañuy mel ni kuy jur boo amee benn si yàgg na ngeen mu nekk ñaar ba si yàgg mu nekk ñett day progressé bien que seen màgg nag gaawul li siy dimbali nii mooy seen màgg gaawul yëpp na jigéen ñi nga xam ni souvent dañuy toog lu yàgg duñu sëy wala ñu yéex a am borom kër loolu yëpp na leen ndax moom day daal di ñëw jël place doom ji nekk la lu doy waar nag loo xam ne daanaka ñaari jigéen ñoo jël rek kenn ki am na chance pour am ko si dundam au delà de 40 ans nag wax tam ñeent fukki at moom foofu la développement bi gën a gaaw mais soo demee ménopause généralement day wàññeeku boo nee ba gisatuloo règle day wàññeeku ndax sa taux oestrogène ak yooyu day wàññeeku te oestrogène yooyu moom la ñuy tuddee pour màgg kon ki amul ménopause ki demul ménopause ki taxawagul daal mooy xaw a ragal mais ki dem ba taxaw moom mën na bañ a amati problème ñu xamee si ñetti xeet nag mooy sous-muqueux bi nga xam moo nekk si biir pousse-muqueux si biir utérus bi am interstitiel bi lalu si kaw am aussi intramural wala interstitiel nga xam ne moom mooy nekk si kaw muscle bi nga xam ne mën na déformer même sa muscle utérin bi ñett yooyu lañ si gën a ràññeet la jigéen ji ko am nag ñu bëri sax li ñu koy wan mooy dañuy sëy duñ mën a am doom ñu def écho wala léegi seen règle bari ndax bari na lu muy yokk règle jigéen muy póot mi buy póot day gis deret du bëree bëri loolu daf koy def te léeg-léeg règle yooyu muy póot moom day dem ba juróom-ñaar ba juróom-ñetti fan léeg-léeg mu dem sax ba jiyee fukki fan lu ko ëpp loolu fii moom daf koy faral di def bokk na sax li ñu koy ràññeel léegi kis yi ndax kis yi bari nu ñu indi ay saignement yu mel noonu mais fii moom daf koy joxe loolu jar na bàyyi xel ba ventre bi di faral di metti naq bi di diis aussi léeg-léeg mu indi seere léeg-léeg mu indi saw mu bari ndax léeg-léeg dafay tegu si kaw poftan bi wala mu tegu si kaw butit bi yor cabinet yi bu ko defee dafay indi seere kon su commencé rëy rek mën na di seere ak ballonnement yooyu ñu jigéen ñi am léeg-léeg ñu bàyyi si xel dinañ indi anémie aussi ba am na ñoo xam ne bu ñu amee fibrome deret jooju ñuy génne lu bëri bu ñuy gis règle day tax dañuy mujj manqué deret ba dañuy anémie moo tax bopp bi métti leen yàpp moo tax léeg-léeg bu ñuy gis règle docteur leen digal ñu jël ay fer wala ñu changé seen lekk pour mën a fortifier seen organisme day indi coono aussi muy fatigue ak urine fréquente maanaam quoi day saw toog safaat saw dafay faral di joxe yooyu mooy mandarga yi nga xam ne daal bari na lu ko fibrome di jur li ñu ko gën a ragale nag mooy dafay téye jigéen am doom ndax bu baree ñaar mën na am du la bàyyi ëmb am ndax day léeg-léeg mën naa lawlu si bu suñu jukaat bi yëpp léeg-léeg mën na bàyyi ëmb am mu indi fausse couche ndax fibrome li ko doy waar mooy boo ko amee soo ëmbee bu doom ji jël volume maanaam ëmb bi jël volume nu mu tuddee fibrome bi day yokk aussi bu gënee am doole rek day daal indi fausse couche day indi avortement day tax loolu dañ kon loolu moom lañ si xaw a ragal américains yi nag xaw nañu ragal ni ñoom dañuy capter les cellules des oestrogènes moo tax ki am fibrome yooyu ñuy bañ muy def yenn forme de planification yi mel ni ay pilule ak yooyu ndax yooyu dafay yokku dayoo fibrome bi loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax dañ koy donn nag ndax am na mutation buy am entre le chromosome 12 ak 14 les bras des chromosomes 12 ak 14 wala mu nekk aussi perte du bras du chromosome 7 loolu bokk na si yi koy sabab kon dañ koy donn li sëpp wala mu nekk une cause hormonale wala nga nekk am ku am yaram aussi bari graisse dinay favoriser seen ñëw kon loolu mat na bàyyi xel bu baax te boo amee borom kër ngay fayal di sëy mais xam nga toog weer benn yoon nga sëy sa borom kër wala la nga toog at benn yoon loolu si dinay favoriser xeetu fibrome yi di ñëw li ñu leen di jox na comme tegtal li ñu tegtal ñaari garab yu si baax benn bi ngi gis lañ koy wax beneen bi mbépp boo amee xasum ngi gis ak xasum mbépp bu ne nga am si ñett baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba non seulement mën na wàññi seen taay bu dee rëyul trop mais mën na wàññi aussi deret boobu ngay gis booy gis règle ndax fibrome moom bu dee yu ndaw yi mën na neex a faj mais bu xasee mat 5 centimètres li sëpp opération rek dootul neexatee
faj loolu la wutee ak kyste moom lu mu rëy faj ne ay kyste yoo xam ne ay 80 millimètres la woon presque 8 centimètres barki démb jigéen ji ma mujj a traité kyste demoon na ba kyste am nekk presque 10 centimètres 100 et quelques millimètres mais ginnaaw yàlla après 3 mois yi njëkk yi dem na ba moitié bi wàññi ko na de moitié kon nga xam ni faj kyste lu mu rëy mën nañ ko faj mais fibrome boo xasee mat 5 centimètres foog intervention am si opération du mën a ñàkk question yi ni ñu indi tey ku njëkk kii moom daal day laaj ay aphrodisiaque pour homme maanaam loo xam ne daal dina dimbali góor ba mu gën a am kàttan si wàllu sëyam tegtal yi bari na am na si lekk yi am na si garab yi lu mel ni yoxoos ak soxóor boo ko day jël ngoon gi baax na limon ak nen bu jorul baax na limon ak lem baax na jinjeer ak lem aussi baax na persil bi baax na ngun ak naanaa mante aussi baax na yooyu yëpp boo def infusion di ko jël si kàttanu yàlla dana la dimbali à long terme nga mën a am li nga bëgg. ñaareel question bi ci neen daal dafa am diabète di si laaj ay tegtal pour lu wàcc suukaram diabète nag du wér ñu leeral ko ñëpp du wér. ngooñ mi nag dama doon duma ko joxe ndax xam naa ne fi ne bu ñu ko xasee joxe xale yi dootuñu si jotati waaye nag comme garab la foog ñu tudd ko ngooñum gerte mi ñu jox xar yi dana gën ko si wàcc suukar tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox juróomi min nga segguti ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo aña boo mais ñuy ñaan daal ñi nga xam ne mooy ñiy jaay ngooñ mi ñëw vraiment oyofal seen loxo ndax duñ ne ngooñ day wàcc suukar tax vraiment ñu bëgg a laxas jaan si affaire yi nit ñi dem di ko xëccoo jeeg vraiment jur gi aussi dina xaw a doy waar mais dafay wàcc suukar boo amee laurier aussi dara gënu ko juróom-ñaari xob ngay baxal si litre ndox juróomi min nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo aña boo soo ko defee si kàttanu yàlla te suivre régime bi diabète la meilleure méthode pour réguler sa diabète mooy régime wàññi ñam yi am suukar yëpp muy ceeb bi mburu mi bàyyi suukar bi complètement bàyyi boisson ak yéen yi am suukar boo ko defee si kàttanu yàlla daal yàlla mën leen dimbali booy jël nag lu mel ni mburu na nekk le pain complet parce que pain complet mën nga si lekk sax lu ëpp li si wax te du wàññi dara du leen le mil complet loolu baax na mën nga koy jël si quantité bopp bi nga daan jël ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission gërëm jërëjëf